Ma puski ko yow nak te sa jabante hopital bi yeb han nak te li la wul oh ma puski félicitations oh yalna am dom ju gor way yalna am dom ju gor bu ko defé mo tuddé ko sama xarit bi né Touba fole France abé toi Garcia mom la koy tuddé kok sama wulérel sama xarit la buy ma xam nga la la lay sante nak buy ñew ci kër gi c'est désormais partout bul deug sa tank ci geur gi woluma la ak ñom ndax yow fune di nga eum bu ndaw ta Alberto Garcia mom dama bëgg mu mucc ci jamm geur gi fune ni xiro ngaayo bi dafa bari bay ba ma sentir ni war nga ñew ma wolo nga ñew togal nga repose wow repose toi oh ma puski félicitations oh ma puski mo bébé oh ma puski amna dédé bu may fo ak mom guddi gi nak ci kari ci kari gi oh ma puski contana ma puski wow amu problème bo toi bé reposel kan sal duma ko wax kenn duma ko wax sal duma ko fi wax kenn bébé bi sama bébé la ta Alberto Garcia la koy tuddé oh ma puski ok, nuyu ma mère. Bon prochain toi. Ok, bon prochain. Ok, ma puski. Oh. Oh, amna bébé. Eh, amna Alberto Mounaou. Masha'Allah. Oh. C'est un tout, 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 tout. Amna abeto mundaw amna abeto bebe mundaw wan ay masallah masallah
Waalaikumsalam. Hei, sahabat. Okey, saya nak kau. Ah, apa sih? Hei, wah. Kamu harus magal. Kilo ne? Sampai. Jam. Tiada kalah. Kamu langsung. Wah. Sama belum di Aisyah. Minta amu nama jahat. Dia mungkin kalau bukur mufi ni. Lu mau aku lupa apa? Mendei dengan teh Aisyah. Faru Aisyah. Aisyah gelam lah. Teman-teman aku considerul, am tiker, am far. Gemna aku gugum aku. Nak kali jige lipulin lu akan nyoma. Kendulin mimal tus. Kendulin mimal. Allah. Jom mina anak jahat lah. Turap nak kamu ni kiro bufi kun tikerum. Ay bidana copet irisma bay te kerdi yogugo bi ni may waxat yow de kerdi yogugo nak de kerdi yogugo yogul dina am lu mu wax mais heureusement yalla si def sutura bay te kerdi yikul tinul lolou mësna ko gis nga balma sala man na gawmako ndox muy wala ngaan di ñew nak mom dang koy kar ndox ben dama bëgg nga jël say mat way jël say responsabilité bu baax ndax yow yaay kilifa keur gi yaay bayam deug la te yow umplo wol ndayam ni mu deme ba dem xamna lolou bobu ba legui yeenang ci waslu ak pour mu ñew man paré na ci mëno fe surna njabot xesna ba am mëno ci paré surna yag day ñew wallahi surna gis nga ma wax la ben mbir gis nga sénégal gi ñu nek ni jabar bokoy tak dam koy tan wallahi man merena ay sa trop merena ko ndax limu def teggul fenn waye nak dafa joom ndax jabar amna jabaru djula amna jabaru sietu amna jabaru tol gis nga jabaru tol boko takke indi ko so bir keur lam la amé la lay ñeuka dencal ba kenn du ca dem kudul yow jabaru sietu nak mom day sietu to bo sietu da ngay gis jabaru djula nak mom day jaar rek ndrowul ak djula nak da joom dafa joom man gumugo sax senegal lele yenn erreur yi am han ay djumta la djom mina de waye nak legui yow lima bëgg moy nga gëna gor gorlu gëna samp kër gi man bima ma woyé xawon na sax mu jamm la ndax yow ñaara dag may wo ma ñew tay jamm la nga ki yow lu mu metti sama xarit nga des fois ñu xawa def non mais yag nañ ci ndax dag ma xam ñu xamanté xamanté gi ñu xamanté motax bobu legui kenn ku ci nek do méré sa morom nak xam nga né la nek ci sa morom même bu xulo bi lu mu metti metti appelu mala dara do ma jappal dara dama la dawul ñuus nak jomina nak dama la dawul ñuus jomina mais lenn nak la bëgg ma waxaat la ben mbir bala ngay wax lenn tisbar da ngeen di xulo hein man kay takusan yeen ngi ci murir man bar ki dem bi ma rombé fi di yéta xëd firip gi la man degg na li damay degg lepp man kay dama rek fondation bi bi ngoy fondation don ko fondation kani fondation lolou sax meuna baña nek kani nak li meuta juk ci keur gi histoire bi dafa yag ci bi keur ya ci juk nak gina ci ba sonu waw ndax dekkendo dafa am ak wéru koor bu fekke da nga wor tek nit ki wor dekk ak yow sax nga diko pertiver sax yaangi toñ ndax wéru wa exister deug la waw wéru wala sa wéru wala deug la waw man dina ci def ci kam luma meun dina ko gis dina waxtan ak mom kan ci Aisha no bu waxtan ak mom dara man dama la wo uniquement pour waxtan ak yow lol mais bu wax ak mom Aisha bu wax ak mom dara mais man kay len dama bëgg nga xelal ma ndax ma essay sama xel mi lu muy duti deug la am duug man lol lay ne leg nak dama bëgg yow nga guidé ma ba xam ma imaginer ko ni deug la wala ay ñuy ñew la ko pour yak man lol la bëggon nga xelal ma lol du deug du deug kon baxna lol la bëggona xam lol lol rek lolu bul waxat dara boko sété ba sét bul waxat nak lo wax da ngay yak dimbalima rek ngir yalla bul waxat djugal